bi ñu yegsee ba nga xam ne commencé nañ dóor lacrymogène yi rek Ousmane daal di dindi toit bi jóg taxaw yéeg ci kaw oto non c'est extraordinaire ci biir boobu mi ngi weex tàll ak ay lacrymogène Ousmane taxaw def nii xale yi Kaffrine ni daw nag ñoom ñëpp ñu wër ko ci oto bi di yuuxu di ko woy xoolal ful bi di yokk Ousmane di leen galvaniser di def nii. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax sama gars ñu dem seetaani vidéo bi man lii du ma ci mës a doyal sama àdduna chaque jour dama koy seetaan di ko seetaanaat sama xol di sedd quoi non Sonko muy jàmbaar dëgg ñu dem déglu ci vidéo bi après ñëwaat léegi bu leen fàtte di abonné di liker di partage vidéo bi sama gars yi ñu dem. léegi nag Kaffrine li fa am. mooy bi Abdoulaye Seydou Sow gisee ni toj nañ Koungheul jaxase ko mu gis ne kon léegi bu ñu duggee Kaffrine dina gën a jaxasoo léegi mu daa bi ñu génnee rek la ñu jox information bi ni ñu Abdoulaye Seydou Sow ma ngay waajal pour yàq seen meeting bi ngeen nar a def Kaffrine loolu information jot nañ ko avant ñuy dugg Kaffrine mais comme Ousmane borom fit la moom il est resté zen quoi parce que Ousmane nag koo xam ne état xeex na ak moom dóor ko ay lacrymogène ba tàyyi dóor ko ay lu nekk toj vitre otom dugal ko ci tunnel bi jaay ko doole di fa gazé ci biir tunnel bi mu xeex kooku boo yaakaar ne mën nga koo tere mu dugg sa dëkk da ngay nax sa bopp léegi bi ñu ñëwee ba tolloog Kaffrine ba dugg si biir Kaffrine nga xam dañ ñoo jël si au moins 2 kilomètres moto yi ak nit ñi di dox 2 kilomètres ak ñun à l'entrée de Kaffrine ak seen sonorisation ñoom bu ànd ak suñ sonorisation parce que ñu on avait 2 camions benn bi moo dem Kaffrine parce que moment boobu beneen bi mi ngi woon ak Jomaay bi ñu yegsee dugg si ñu sentir ni notre caravane a été ralenti mënatuñ avancer bi ñu duggee ba dugg réellement biir Kaffrine après ñu sécurité bi xool lan moo ko waral te foofu xam naa li tax ñu ñeme ñoo song mooy comme ni ma leen waxee Ousmane Sonko bi muy xaaj sécurité bi xaaju ko ci digg bi dafa jël l'essentiel de la sécurité jox ko Jomaay moom quelques gardes corps moo àndoon ak ñun léegi nag xam naa ñu yaakaar ni Ousmane mii mën nañ ko empêcher mu dugg Kaffrine léegi bi ñu ñëwee ba nga xam si on est à 200 mètres de fi nga xam fa lañ mos a defee discours bi parce que toujours dëkk bu ñu dugg les responsables de passage yi fa nekk fekk na teg nañ seen dispositif pas ay chaise ñun bu ñu ñëwee ñëpp ay taxaw même Ousmane dee wax 1 heure de temps dañuy taxaw di ko déglu amul def dara ci kaw otoom lay taxaw wax li muy wax génn dem beneen dëkk léegi bi ñu egsee ba fi ñu war a def ba jub fi ñu war a defee vraiment déclaration bi ci biir Kaffrine ñu gis lañ ñu waxoon am muy nervi yi wàcc ne dañuy bloquer la caravane de Diomaye président dirigée par Ousmane Sonko mais man ñii dañuy caaxaan ñun oto bi ñuy joxoon sécurité bi ci nekk waaw daal di wàcc dem ñëwaat jox ñu information bi ni les gars yi doon tiit moo am de gars yi dañ ñoo kar de moo mais ñun dañ ciy génn parce que ñun c'est vrai que notre équipe de sécurité a été réduite mais gars yi nag xam nga ñoom limousine nag ñoo nekkoon ci groupe bi wàññeeku na mais ña fa nekk nag dañoo xarañ sama gars yi wàcc ñoom ñëpp nga gis ñu wàcc ci oto yi ci pick-up bi àndandoog booy Kaffrine ñu avancé ñuy avancé ba benn moment ñoom nervi yi sànni ay xeer jaxase ful bi ñu sànni ay xeer comme ni ñu defoon ci terrain Grand Yoff bi ñu yàq rassemblement bi genre yooyu la mais bii mu ëpp nombre bi ñu sànnee ay xeer riposte yi am ci xale Kaffrine riposte yi nag bi mu amee la police et je le dis ici la police tiré ay grenades lacrymogènes la police mais moo war a encadrer candidats yi parce qu'on a écouté le ministre de l'Intérieur moom Matar Cissé mu ne il va protéger déglu nga ko mu ne il va protéger tous les candidats kon Matar Cissé à Kaffrine sa police moom moo tiré ay grenades lacrymogènes dóor ay grenades lacrymogènes mais kenn du Ousmane gis nga bi ñu dóoree lacrymogènes yi rek man moment bi ñu dóor lacrymogènes yi boobu maa ngi ci sama oto boobu parce que toujours man su may wàcc parce que sama oto du sori Ousmane bi ñu demee ba avant ñu dóor lacrymogène boobu maa ngi sama oto ñu ngi avancé mais eggaguñ fi ñuy defee discours parce que man fi ñu yeggee discours fi mu war a discours foofu laay wàcce sama oto yéeg oto bi ñu yegsee ba nga xam ne commencé nañ dóor lacrymogène yi rek Ousmane daal di dindi toit bi jóg taxaw yéeg ci kaw oto non c'est extraordinaire ci biir boobu mi ngi weex tàll ak ay lacrymogène Ousmane taxaw def nii xale yi Kaffrine ni daw nag ñoom ñëpp ñu wër ko ci oto bi di yuuxu di ko woy xoolal ful bi di yokk
Ousmane di leen galvaniser di def nii booy ñëw di ko wër ñu koy wër ba benn instant rek police bi daw police bi xam ne nombre bi di constitué wu autour de Ousmane mënatu ci dara la police a fui à Kaffrine nervi yi daw à Kaffrine Ousmane Sonko def discours discours bu mag non c'est extraordinaire c'est la seule ville c'est la seule ville boo xam ne dugg nañ fa Ousmane def 2 discours premier discours bi comme booba camion bi sori na mënul wax ci camion bi parce que sunu sonorisation moo ëpp doole sonorisation locale bi parce que dëkk bu ñu dugg dañoo am seen sonorisation rares sont les localités nga am seen sonorisation leeroon na carrément mais yi ci bëri mënul yem ak ñun suñu sonorisation moo ëpp qualité mais Ousmane dafa wax ci sonorisation bi nga xam ne waa Pastef Kaffrine ñoom ñoo ko jox avec beaucoup de quand même de sérieux parce que ils ont mis vraiment une bonne sonorisation mënul am doole bi ñu am ñun parce que sonorisation bu caravane bi moom bu waxee fii sur 200 mètres da ngay xam ne ni wax mais Ousmane wax def discours bu rëy wax sur vraiment les projets yi ñuy porté pour Kaffrine ak fi Diomaye président wax ci turu Bassirou Diomaye Faye wax ne Bassirou Diomaye Faye moo ma yónni ma ñëw fii wax ak yéen parce que sunu candidat Bassirou Diomaye Faye la fii ci Kaffrine gis ngeen rue principale bi ngeen am sax amul ay lampe Kaffrine fii mi ngi lëndëm kërus Kaffrine fii ci dëkk yi gën a ndóol la bokk Sénégal te yéen pourtant élection bu fi am nguur gi nga leen xam ne moo leen teg coono boobu moom ngeen di voter est-ce que yéen waa Kaffrine pare ngeen pour voter laat nguur googu ñu ne ko Ousmane danoo juum bu élection yi ñëwee daan laan war ne danoo juumoon dootuñu ko voter fii Kaffrine ñoo ko moom te li nga fa gis gëm nga ne loolu di ko entonné et puis une foule immense ba nga xam ne benn moment Ousmane fi muy waxee ak camion ba fa mu nekk lépp nekk ay nit mais c'était extraordinaire bi police bi dawee ak nervi yi ba nga xam ne si population bi dañoo génnaat en masse camion bi rëkk mbir mi nag daal di jaxase Ousmane na avancé bi Ousmane avancé ba yegg ci camion bi nag waaw mais foofu nag c'était l'apothéose fala Ousmane tontoom jooju gars yi di relayer dans la presse xale bu reewee di la jaay reewale di wax sans le nommer mais man je le nomme parce que c'est Abdoulaye Seydou Sow un petit ministre qui ne vaut absolument rien d'ailleurs mu ne ko xale bu reewee da nga koy jéggi duma bàyyi Abdoulaye Wade moo ko doon wax waaw d'accord mais dama ne loolu la Ousmane wax man néew ma la moo ko njëkk a wax mu xam ne néew ma la moo ko njëkk a wax dama ne Ousmane loolu la ko tontu dane ko xale bu reewee da nga koy jéggi duma bàyyam te bàyyam mi Amadou Ba xam na ma xam na li may wax du ci teggi dara parce que Amadou Ba xam na Ousmane Sonko xam Bassirou Diomaye Faye donc Abdoulaye Seydou Sow li muy jaay daan ko jënd te keroog dañ ko jënd ba mat sëkk les gens étaient fiers de Ousmane moo tax xale Kaffrine dañu gunge Ousmane dëbb Kaffrine musuñu def meeting bu yàggee noonu xoolal ma ne sawaay moo mën a xeex xoolal Kaffrine rek lañ def temps bi ñu fa def mu won ko ne ko man fii kenn mënu maa teeree def sama meeting dama koy def ni ma ko bëggee ci temps bi ma ko bëggee d'ailleurs damay wax gars yi man bi ñu paree ba talaat oto yi ma ne Ousmane karmat loo nañu loo tax ñu karmat temps ba mu def Kaffrine a bëri da ngeen fa yàgg non dafa ñu yàgg Kaffrine mais Ousmane xam nga Ousmane du ñeexu ñebbe bi mu dawalee discours ni day jëlaat parole bi ñu demee ba tolloog camion bi mu xam ne la mu waxoon xëy na des naa leer mu jëlaat micro bi di waxaat laa ne sama gars yi oh karmat oh tey duñu xëdd pourtant heure bi ñuy dugg Kaolack bu loon ak temps bi ñu def Kaffrine mais Ousmane comme moom du tàppet dafa taxaw def discours boo xam ne ak temps bi mu jël ak temps bi ñu def Kaffrine xolal ba noppi ne oto yi daw leen ndànk Abdoulaye Seydou Sow na génn. est-ce que nekkul woon def calcul ci enjeu électoral loolu mooy décortiquer bi quoi boo koy décortiquer li mu doon def. parce que bu ñu daan génn bu paree discours am dañuy daw. pour dem ci beneen étape bi pour mu gaaw mais gis nga Kaffrine non seulement on a pris du temps pour dugg parce que ñoom ñoo ralentir sunu procession comme ni ma leen ko waxee. mais bi ñu ñëwee comme dañoo xeex ak ñun dafa jël temps pour Ousmane dajalewaat troupe bi mais fi mu taxaw ci foule bi Ousmane xoolal amul benn moment bu benn oto arrière. oto yi amul benn bu arrière parce que oto Ousmane a nekk ci kanam amul benn bu arrière te biñ dóoree lacrymogène la Ousmane génn ci toit bi te parce que fu mu génn dëkk bu mu génn moom dëkk bi explosion bi am yéen sax gis ngeen ko ci vidéo yi donc ce que je veux dire mooy que ni Ousmane Sonko li mu am ba fii fitam moo ko may jaajëf gars yi ana ñuy seetaan vidéo bi ba ci fin bi man moom vidéo bi mënuma si doyal quoi mais bëggee naa leen bu baax a baax sama gars yi boo leen seetaanee vidéo bi rek ba partie Dambodj bi jeex maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like di partager xam naa balaa ngay dégg sama waa ji nii partie Dambodj bi dafa jeex quoi mais boo ma tontoo rek xam naa ne dégg nga ko tu seetaan nga partie Dambodj bu mu jeex kon yow laay waxal abonné nga like nga partager vidéo bi
yaa ma gën a xam man nag Dame Mbodj dafa nekk benn nit boo xam ne man damay kontaan ci di ko déglu quoi damay sawar ci di ko déglu man am na ay nit ñoo xam ne man mënuma leen déglu comme man ni mu amee ay nit ñoo xam ne man mënuma leen déglu quoi àdduna bi noonu la doxee quoi am na ñoo xam ne déglu ma mënuñ si dara waaw man tamit am na ñoo xam ne man déglu leen man mënuma si dara àdduna bi noonu lay doxee quoi mais Dame Mbodj moom dafa bokk ci ñi nga xam ne man ñoom rek lay topp ñoom dañ seen waxtaan def may kontaan loo quoi dañ imaginer leen rek sama gars yi Dame Mbodj nekkoon feneen fudul Pastef quoi loolu jubul sax genre nit ñii nii imaginer leen ñoom ñu nekk APR wala ñu nekk feneen est-ce que yéen a ngi xalaat loolu xam ngeen ne loolu jubul nit dañ koy gis rek xam ne kii dafa dëgg quoi kii li muy wax daf ko gëm nitu dëgg la quoi dañ koy gis xam ne kii nitu dëgg la xam ngeen ne am na sahaaba yi doon ànd ak yonent bi dama maîtriser wul affaire bi noonu quoi am na ñaari sahaaba yoo xam ne yonent bi dafa ñaan yàlla ne may ma si kenn xaw ma Aliou la wax xaw ma maîtriser ma histoire bi daal dina ko yàlla maa ngi lay ñaan ñaar ñii nii daal nga jox ma kenn ku quoi waaw bi ko yàlla joxee kenn ki boobu la l'islam jóg ci kaw quoi boobu la l'islam jóg ci kaw dafa fekk gars yi di julli ci suuf di noodu ci suuf quoi pour bañ a siwal affaire bi mu ñëwee dafa wax yonent bi ne li ngeen di woote nii di ci woo nit ñi bu fekkee ne dëgg la dangeen koy nodd ci kaw ñëpp dégg ko waaw loolu la leen wax quoi boobu la nag boobu la gars yi commencé nodd ci kaw noonu la fa demee quoi nit dafa am ñoo xam ne yëfu caaxaan jubuñ ca yëfu caaxaan quoi loolu dafa am ak ci ay nit dangay gis nit nga dégg ne moo def lii nga ne noonu kooku defu ko quoi daf lay leer ne defu ko mais am na ay genre nit ñoo xam ne lu ñu leen tuumaal da ngay jàpp ne ñoom la loolu ci ay nit lay doon quoi am na ñoo xam ne jubuñu quoi ci yenn yi Dame Mbodj ku la ne woon Dame Mbodj APR la bokk yow nit ku dëgg comme Dame Mbodj dina bokk APR wala dina bokk feneen wala feneen Ousmane Sonko imagine rek ñu ne la moom Idrissa Seck ci Idrissa Seck la bokk wala Ousmane Sonko APR la bokk wala fee la bokk Ousmane Sonko est-ce que loolu jub na sama gars yi àdduna bi noonu lay doxee quoi man dama xalaat ne li yàlla lim def rek noonu la quoi nit ku nekk daf lay teg ci place bi nga xam ne yow moom nga mérité quoi noonu la fa demee Dame Mbodj nag buy expliquer histoire bii nii non ma xam ne ñun jàmbaar lañ am quoi Sonko ku mel ni Sonko ñun dootuñ ko am man nag balaa may te am ñu taxaw naan dañ koy critiquer quoi dañoo bañ Ousmane Sonko man loolu moo ma gën a jaaxal man ñooñu mënuma leen jàppee noonu mënuma leen jàppee dama yaakaar ne ñoom xam nañ sax mais yéen soxor la quoi xaw ma soxor laa ko mën a tuddee xaw ma mais noonu rek la mën a demee noonu la mën a demee gis ngeen am na li kilifa waxoon am na lu fi kilifa waxoon gis nga robinet yi gars yi doon naa ne robinet yooyu noonu lañ tëj moo tax gars yi di xataraaw di rey seen bopp kilifa noonu la ko waxee woon loolu moo am quoi am na ñoo xam ne seen àdduna depuis 2012 ba 2024 ñoom liggéeyu ñu quoi te ñoo ngi fayeeku chaque mois waaye yow sama gars yi am na fi ay journalistes yu bari yoo xam ne dañ doon taxale quoi dañ doon taxale liggéeyuñu dañ doon business ci gouvernement bi fi nekkoon am na ay chroniqueurs yoo xam ne noonu la fa demee woon sama gars yi si ay Yérim Seck bi mu fi mujjee wax nii lan la waxoon dana woon day dem liggéey quoi day dem continuer di jàngaleem quoi xaw ma États-Unis xaw ma fan bitim réew daal mais lu mu doon liggéey Cheikh Yérim Seck lan la doon liggéey quoi bu ñëpp xam ne mooy liggéey ci lii moo ciy am ay teraanga quoi business la doon def sama gars yi bu leen dégg business ba yaakaar ne business yëpp a dagan business yëpp a araamul am na business yu bëri yoo xam ne dafa araam tu gars yi business yooyu noonu lañ doon business nekk di santage éléments yi nekk ci gouvernement bi di santage ministres yi di santage ba ci président Macky Sall journalistes yi dañ ko doon santage quoi ak yenn mouvement yi nga xam ne ñoo ngi biir Sénégal fii nii gars yi liggéeyuñ defuñu dara toog rek muy dox ngay nelaw muy dox loolu lañ fi nekkee woon quoi Ousmane Sonko nag dafa ñëw jëlee fi loolu noonu yépp ngeen yaakaar ne ñooñu noonu doon tedd ci loolu noonu tëdd muy dox bi danañ continuer toog quoi di kuul di noppi
muy dagg seen xol ñuy noppaale loolu quoi ñuy noppi ak loolu noonu loolu mënul nekk sama gars yi foog ñu kaas foog ñoom ñu rey seen bopp foog ñu xataraayu loolu mënul ñàkk dañ leen di comprendre biñ jàppee Tahirou Sarr ak Farba Ngom ba léegi nii seetlu ngeen ki nga xam ne mooy Badara moo ngi bëgg a rey boppam ci plateau yi mu ngi bëgg a rey boppam ci fu ne mu ngi wax rek di tarare fu ne taxaw boy saaga Amadou Ba ak Ousmane Sonko Amadou Ba bu Pastef ak Ousmane Sonko te leen saaga ni en direct émission jàkkaarloo ñëpp di gis noonu la fa demee sama gars yi dégg ngeen Abdou Nguer yàgg na toog di saaga Ousmane Sonko fii nii ñëpp di gis mais Sonko dafa nekk koo xam ne Sonko noonam yi sax Sonko da leen di wutal liggéey Sonko day wutal noonam yi liggéey sax noonu Sonko yi ñoo fi gën a am liggéey ka ñi nga xam ne ñoo gën a bëgg Sonko ci dëkk bi ndax ñoom la ñuy fay salaire yu baax yi ñuy saaga Sonko loolu ñoom loolu mooy seen liggéey quoi xëy suba ba ngoon di saaga Sonko ñu leen di fay ay weer ñu dem di dundalee alal boobu noonu seen njaboot quel riba loolu noonu boo dee fan nga koy layoo xas Sonko saaga Sonko mooy sa liggéey ñu la ciy fay weer nga dem di ko jox say njaboot ñuy dund am nga jom yow loolu mooy sa liggéey moo tax ma ne Sonko ñu ko gën a bañ sax daf leen a wutal liggéey Abdou Nguer lan la xam Abdou Nguer lan la mën tailleur la woon apprenti tailleur la woon laa dégg apprenti tailleur la woon Abdou Nguer Sonko wutal na ko liggéey tey jii nii moo ngi toog ci plateau yi di saaga Sonko di xas Sonko li mu am yépp ci barke Sonko la koy amee Badara Gadiaga organiser katu sabar la woon fii nii varoon naa ko fi rek barke démb bu muy organiser sabar yi tey jii nii gars yi def nañ ko star ci dëkk bi ndax Sonko rek ci barke Sonko la nekk star ci dëkk bi foo tourné Badara jàkkaarloo nii Badara nii Sonko def na ko star taxaw saaga Ousmane Sonko jaaree fi nekk star kooku noonu xam nga Sonko wutal na ko liggéey Sonko ñi mu wutal liggéey ci dëkk bi dafa bari sama gars yi affaire bi noonu la fa demee moo tax ñun xamuñu ku ñu am sax xamuñu ki nga xam ne moom lañ am quoi moo tax vidéo bii nii su ma koy seetaan ak li may yëg quoi damay sentir jàmbaar bi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko te moom taxawul di ko waxal boppam de nit moo taxaw di ko seedal Ousmane Sonko ci jàmbaarteem ci am fitam ci bëgg Sénégal ma koy may dégg loolu noonu di ci kontaan di ci bëgg moo tax vidéo bi du ma si doyal quoi sama gars yi ngir yàlla ku ko seetaan may ma ay kër yu bëree ci vidéo bi commentéral lu la neex autorisé naa la nga commentaire lu la neex ci vidéo bi nga ñaanal Seydina Ousmane Sonko yal na fi yàgg te ànd ak wér noonu la fa demee kon dama ne woon man dootuma waxati ci yenn gars yi sax ay ñoom Abdou Nguer ay ñoom Amendo ay ñoom Badara Gadiaga mais mënul ñàkk quoi mais ñaanatuma yàlla man taf leen ci sama écran naan damay wax ci ñoom nii wala nii xalaatatuma ko mais ñaanatuma yàlla Abdou Nguer taf ko sama vidéo xalaatuma ko sax ndax jarul Abdou Nguer lu mu fi def lan la xam fan la jàngee gars yi ñoo may booyi bës buñ commencé siiw nii rek yaakaar ne nag ñoom ñoo fi nekk quoi waxuma loolu tey ci suba ma seetaan Bouba Ndour naan émission jàkkaarloo bi lu si nit wax yow la engagé quoi yow la concerné muy invité muy koo xam ne chroniqueur la bokk ci émission bi yow la concerné quoi mais pas ñoom mais Bouba Ndour yow ku toogoon ci télé bi di saaga sa baay Bouba Ndour nooy def moom la engagé ku toogoon di saaga sa baay moom la engagé yow lu tax nga nangu nit toog ci sa émission di saaga baayal jàmbur quoi nga ne moom la engagé quoi sa télé bi yéena ko moom sa mag moo ko moom nit yow koo ne bul ñëwati ci télé bi du fi ñëwati koo dàq mu dem lan moo tax nga invité nit muy saaga Ousmane Sonko nga taxaw naan moom la engagé quoi wala yow loolu moo la si neex lu tax Sénégal bëri ay naafeq quoi bu waxoon bu Badara Gadiaga bu taxoon wax loo xam ne arrangé wu la danga koy dagg ci daar bi nga koy dagg wala nga ne lii bu ko fi waxati
ji koy naafeq la quoi loolu noonu. Ousmane Sonko bi mu nekk ci opposition bi nag soo taxawee da ngay jéem a défendre Ousmane Sonko. man dama gis ne Bouba Ndour day manipuler quoi day manipuler ci ay jëm la nekk quoi Bouba Ndour day jé Bouba Ndour yow doo def te yàlla tax quoi doo wax dëgg te yàlla tax loolu amul yow sans départ rek ci yow télé bi nu muy doxee yow loolu ngay xalaat quoi télé bi nu muy doxee ak sa gars yi nu ñuy doxalee loolu ngay xalaat ci loolu ngay basé wu quoi. ci loolu ngay basé wu def yi ngay def boo ñëwee chroniquer nu mu la neexee ak nu mu la arrangé mais doo def ngir bëgg dëgg doo def te yàlla tax loolu moom lu ma leer la. gars yi bëggee naa leen bu baax a baax maa leen di sant di leen gërëm di leen wax ngeen di abonné di like di partager vidéo bi tey Dame Mbodj lañ leen indiloon ci élection yi nga xam ne élection 2024 yi la woon. muy benn xew-xew boo xam ne amoo xewe woon na fële ca Kaffrine bëri woon na coow nag bëri woon na poussière bëri woon na xeex affaire yooyu noonu ay élément Abdoulaye Seydou Sow ak waa Pastef yi ay élément Bassirou Diomaye Faye mën naa ko waxee noonu wala ay élément Ousmane Sonko rek waaw Kaffrine moom mooy loolu keroog jour boobu noonu gars yi dëbb nañ ko ba mu moo ko xam nga gars yi dañuy nekk ci benn dëkk rek yaakaar ne ñi nekk ci dëkk bi yëpp ñoom lay àndal quoi far seen yaakaar tas loolu moo daloon Abdoulaye Seydou Sow waaw jeune Kaffrine yi nga xam ne ñoo àndoon ak Pastef dañoo génn jàkkaarloog homme de tenue yi ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Abdoulaye Seydou Sow jàkkaarloog ñoom jàkkaarloog bu metti te yàgg noonu la fa demee bëggee naa leen bu baax a baax loolu histoire bu passé la woon dama ko indi woon rek pour xaw a seddal sama xol tuuti waaw ci waxi Dame Mbodj bi kon bëggee naa leen di leen gërëm sama gaay ba ci beneen vidéo jaajëf sama gaay